defe naa maa ngi leen koy nettali ba fa président Abdoulaye Wade ñëwee dem ñëw na ba dem waxuñu politique politicienne affaire culture rek affaire culture rek mu ni dafa jaaxle lu tax alquran audience bi mu war a am auprès des occidentaux amu ko ah ma ni ko fotu ñëpp la ma ni ko fotu ñëpp la nag fotu système bi la fotu suñu mbokk arab yi la suñu fot la ñun itam ma ni ko loolu la wax ko rek la ma ca xam yàlla xam na ko bon mu ni les grandes civilisations ni ñuy disparaître lu ko war ma ni ko parce que culture lañu te culture ak nit a yem ma ni ko culture lañu te culture ak nit a yem ma ni ko culture dafay judd dafay nàmp dafay fer dafay nekk waxambaane dafay sos kër dafay dem ba mag dafay dem ba màggat dafay dem ba dee ma ni ko loolu la du leneen ma ni ko ba ci culture asamaan ma ni ko parce que li ñu def ci l'islam léegi yëpp man ngaa àtte ni dafa dee ça il faut le dire ma ni ko loolu rek la du leneen ba tax na culture bu dul dee amul